waa Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse ñu yor ay produits yoo xam ne lépp dafa naturel muy saafara impuissance sexuelle néew kàttan ak ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy wàllum siti bu yàgg wàllum diabète wàllum tension loole lépp jokkoo leen ak waa Pharma Nature fu mbokk nekk ci àdduna bi jàppal ne mën ngaa jokkoo ak waa Pharma Nature ci 77 457 57 62 Pharma Nature moo leen di may seen revue de presse. jërë ngeen jëf Fallou def waxulu Aïda Ndiambar te Aïda Ndiongo mi nga xam ne jël nañ ko yóbbu ko sa kaso bu camp pénal am na lu bari loo xam ne nit ñi xamuñu ko woon ci Aïda Ndiongo l'observateur ne maa leen koy wax xam ngeen ne Aïda Ndiongo moo nekkoon njëkkeel Mimi Touré premier ministre bi jamono ji nga xam ne ma ngi sëy ak Omar Sarr Aïda Ndiongo moo nekkoon njëkkeem ne Omar Sarr moo jëloon Aïda Ndiongo may ko njëkkee la l'observateur ne njiitu réew mi di Macky Sall moo présenté Aïda Ndiongo Abdoulaye Wade ba tax Aïda Ndiongo mën a gagné marché yu bari ci nguurug Abdoulaye Wade te jamono ji nga xam ne Macky Sall ma ngi présenté Aïda Ndiongo Abdoulaye Wade jamono jooju Aïda Ndiongo ma nga parti socialiste journal bi mu ñu xamal nañu jamono ji njiitu réew mi di Macky Sall nekkee woon premier ministre sa jamono yu Abdoulaye Wade Macky Sall moo jëloon Aïda Ndiongo yóbbu ko sa ministère de l'habitat ngir Aïda Ndiongo di fa liggéey journal bi du l'observateur ne Aïda Ndiongo am na ay relation ak ki nga xam ne mooy Ousmane Tanor Dieng ak Habib Thiam bu parti socialiste l'observateur ne Aïda Ndiongo si jamono ji nga xam ne waa PS ñoo nekk ci réew mi am na marché yu bari yoo xam ne Aïda Ndiongo gagné na ko l'observateur ne ñu bari nag nee nañu Aïda Ndiongo jamono ji bu dee dem na kaso jamono ji nga xam ne Omar Sarr ma ngi may baat ki nga xam ne mooy Aminata Touré lu bare bare si seen diggante jaxasoo bu sa am Aïda Ndiongo bokk na si li nga xam ne moo ko sa indi yéen a kaay gi ne loolee nag moo tax Aminata Touré jamono ji di fayoo Tribune yéen a kaay ak Le Quotidien mu ñu xamal ñu fulla mooy jaay Dakar ñaari bateau russe yi nga xam ne jàppoon nañ ko si waaxu Sénégal ñu fay napp Ali Aïdara jëruñ ji ñu dénk wàllum napp gi ci réew mi niki démb la doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi la mu xamle mooy waa russe joxe nañ lu toll si 600 millions yéen a kaay giitu l'Observateur Mansour Sy jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllum fonction publique la mu xamle mooy mbir mi nga xam ne commencé nañ ko maanaam audit yi danañu sax dem ba mu jeex si képp koo xam ne fonctionnaire nga ci réew mi l'Observateur ne ak L'As ak La Tribune ne lu toll si 1017 si ay fonctionnaires yoo xam ne maanaam seen salaire dañu koy dagg ne ñooñee maanaam kenn gisatu leen yéen a kaay gi ne lu toll si 485 si ay fonctionnaires yoo xam ne maanaam dañoo wéré di dañoo feebar Tribune yéen a kaay ñu fekk fa jëwriñ ji nga xam ne moo yor wàllum fonction publique di Mansour Sy la mu xamle mooy ministre yi nga xam ne ñoo nekk si gouvernement bi sax maanaam dañ leen di auditer la Sénégal ne am na fukki ministre ak ñett yoo xam ne jëm nañ leen baaraamu tuuma yéen a kaay gii de L'As mu ñu xamal nañu ndaje nag mi nga xamante ni amoon na niki démb ngir nag ñu tabbo ki nga xam ne mooy directeur général bu IPRES yéen a kaay gi nee na maanaam comme tulle kamale pëcc xoo dëggantaan moo fu mujj am Mamadou Sy Meng dañu ko mujj écarté Racine Sy dafa mujj mer kedd ndaje ma Karim Cissé dafa mujj areeraat Ismaïla Keita moom rek ginnaawam bandang journal bi mu ñu xamal nañu lépp léegi tey mu leer si mbiri Ibrahima Samb apprenti Mbacké Touba bi nga xam ne moom la ñu waxoon ne ay policiers ñoo ko caxte daal di koy rey l'Observateur mu ñu xamal nañu ni ku dem juge d'instruction bi commencé naa déglu képp koo xamante ni laale nga sa mbir ma ak képp koo xamante ni rek ñoo ngi lay tudd sa mbirum Ibrahima Samb mi nga xam ne moom lañ doon wax ne dañu ko rey yéene kaay gi nee na nag bu ñu jugee si ñooñu nga xamante ni danañu leen déglu kenn ku nekk xam na ne ñeenti policiers yooyu jamono nañ leen baaraamu tuuma ku si mel ni Thiéna la Ndiaye Almami Touré Mame Kor Ndong Ousmane Ndaw Aminata Touré léegi dañu dàq ko ne am na ay saytaane yoo xam ne ñoo nga sappale ba di profité waale nag si jàpp gi nga xam ne jàpp nañ si Aïda Ndiongo ngir fexe Aminata Touré ñu daal di koy dàq la Sénégal ñu fekk fa Omar Sarr lu mu yëkkal procureur bi Serigne Bassirou Gueye daf ko fàtte moom Omar Sarr nee na Serigne Bassirou Gueye procureur politicien la dem na sax boo koy wax procureur u merde populaire mu ñu xamal laan ñu Thierno Lo lam fa xamle mooy créé bi tribunal bi xeex trango jëlewul ji nii muy doxee bu ko bàyyiwul musiba lay andi ci réew mi yéen a kaay kii du l'Observateur mu ñu xamal laan ñu Bara Sadi niki démb génn nañ ko si puqus bi nga xamante ni fa la ñu ko denc sa kaso ba doon ko laajte mu jàkkaarloo ak doyen des six yéen a kaay gi ne Bara Sadi mi nga xam ne moo jiite woon port autonome de Dakar moo mën a wedde niki démb lu ko juge wax Bara Sadi weddi ko ba mu set wecc Le Quotidien ñu fekk fa Maître Nafissatou Diop Cissé bi bokkoon si parti réew mi Idrissa Seck mujj sa génn la mu xamle mooy parti réew mi amul benn avenir sunu làmb ñu fekk fa Modou Lo la mu xamle mooy Eumeu Sène dina xam ne bési góor moo koy bàyyi nee na dina bëre dina xeex Direct Info mu ñu xamal la ñu am na loo xam ne ku leen ko wax du ngeen ko gëm Abdoulaye Wade mi fi nekkoon njiitu réewum Sénégal génn dem sa France nekk sa Versailles lànk kandaare bañ a dikkaat ci réew mi ndekk Abdoulaye Wade jàmm rek teewu ko France maanaam Abdoulaye Wade dañu koo liggéey ku ñu ko wax nag doo ko gëm waaye Abdoulaye Wade dañu koo liggéey maanaam dañ koo xarxa fuuxa ba Abdoulaye Wade génn réew mi mënatu teg tànkam fii ci réewum Sénégal loolee nag naawtal la tudd Abdoulaye Wade dañu koo naawtal ba mënul dikkaat ci réew mi di Sénégal. waa Pharma Nature ñoo leen doon may seen revue de presse yéen ñi nga xam ne am ngeen ay
jafe-jafe ci seen biir néegu sëy bu ngeen ànd ak seen soxna da ngeen di gaaw a yegg ñu naan ko éjaculation précoce wala da ngeen a néew kàttan mbokk yi jokkoo leen ak Pharma Nature yéen ñi nga xam ne am ngeen diabète boo xam ne dafa leen a sonal wala siti bu yàgg ci yéen wala tension waa Pharma Nature nekkal fi ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe 00 221 77 457 57 62 waa Pharma Nature fépp fu mbokk nekk yow lañ fi nekkal mën ngaa jokkoo ak ñoom ci produit yoo xam ne lépp dafa naturel boroomi xam-xam saytu ko ci anam bu mucc ayib ñoo leen doon may seen revue de presse